kenn mësu fa fekk Birima ma dem jël ko wala Malal Tall wala tey Badara Gadiaga wala moom moomu toog kon ça veut dire que ñoom ñooy ñiy wax dëgg waaye sénégalais yi ñoom ñoo nekk ci ay caaxaan ma ne wax jooju du wax joo xam ne dëgg lal na ko lépp ay kàcce la Bouba Ndour ndax li tax yow nit ki ni tey di 8 mars ba événement mars yi amee yéen a toog ci seen plateau di ruux Macky Sall pour mu maate Sénégalais yi yéen a taxaw ne Sénégalais yi ñoom ñooy ay terroriste yéen a jiiñ ku mel ni imam Alioune Badara Ndao la ngeen ko jiiñ ba ñu tëj ko ci kaso tuumal ku mel ni Amy Dia ak ñeneen ba tey ngeen taxaw ngeen ne yéenay wax dëgg man nag mën naa waat ci yàlla ne dama woor mais almet bi taal Sénégal almet bi yàq li xaw Sénégal tey bokk na ci seen plateau boobu di TFM yéen tekki woo leen dara parce que nag bul fàtte ne sa mag moo toog arena di bàkk Macky Sall nee na réew mi ku fi lappi dinañ la teg ci aw yoon yéen ñàkk nekk ci yoon ñu teg leen ci yoon moo tax ngeen di yuux parce que toog ngeen fii ay at di sàcc courant au Sénégal Macky Sall waxu leen dara te ñu jàpp leen ci flagrant délit yéen a toog ne doo leen fay impôt dara fekku leen ci yéenay ñecc Sénégalais yi dara fekku leen ci ñiy téye seen loxo ne leen fay leen impôt Sénégalais yi ngeen ne du fi amee ak fiy am li tax muy am mooy dëgg am na dëgg googu nag moo tax ku mel ni Badara Gadiaga nee na yaay demoon na seeti xaritam Tahirou Sarr ci kaso bi demoon na seeti Farba Ngom ci kaso bi demoon na seeti Lat Diop ci kaso bi parce que ñoom seen place du kaso parce que waruñu woon wooree ci kaso bi Tahirou Sarr moom ngay wax de te plaidé la woon ko fii ne procès bu mu mës a am daf koo gañe Tahirou Sarr moo teg ci table ji lu tolloog 424 milliards pour mucc ci kaso pourtant boo demee fële ca Ranérou jigéen ñaa ngi dee ci saret yi ngir mat pour am hôpital bu ñu matoo boo demee fële ca Koumpentoum sénégalais yi ñàkk nañ